képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf. njaayeen de raw nanu ndax am nañ ku kenn amul koo xam ne jëf ya mu jëf ku jëf ko dégguñu ko kookaay ka feeñe ca yéen sëriñ bi woolu sëriñ Masamba Jóob dal di koy wax dem fa yow tuddi ko booy dem nga ànd ak sëriñ Mbàkkeek sa mbokku mile Seex Anta Gaawaan te boo yeggee nga tudde ma ko turam wa mooy Baay Sëriñ Njaay mbër ma daa defari diggante moo tax ñu dëngoo xel yi gaaw daje ko ñaanuk sëriñ Bamba daa nangoo ci moom sikkuwul ngir Bamba ne kuy defar yow yàlla baaxe ma ko amul ci kaw suuf si fooy tuddu tiram du fa gis kuy ñaawlu aw doxinam moom kenn nit bañu ko amul ci kaw suuf si fooy tuddu turam di fa gis kuy ñaawlu aw doxinam moom kenn nit bañu ko murid la woon bu dëggal gëm sëñ bi topp ndigal lu sëñ bi digle mu def talum tareet mu ba ko mboolem njabootuk sëriñ Tuubaa gi xam nañu ko def nan ko conseil te fullal nan ko yëkkati ko xoolal sëriñ Fallu seen diggante nam rafetee la dox sëriñ Fallu ak moom kenn réeréew ko sëriñ Fallu woon na ko bis teral ko teg ko ci kaw defal ko lool du amaat koo gis ku làqati ko sëriñ Fallu woon na ko bis teral ko def ko ca kaw defal ko lool du amaat koo gis mu làqati ko sëriñ Fallu woon na ko bis teral ko teg ko ca kaw defal ko lool du amaat koo gis mu làqati ko sëñ Abdulaat moom da ko doyloo ci wàllu gune jàppee ko conseil du def lool Baay Sëriñ yëgu ko Baay Laat lu xew bu waxee buy noppi woo ko ne ko sëriñ delee ma waxoon naa toog nga nettali ko mu andi discours ba jàngat lépp jàng gu wér du yokku baat wala tëb loo xam ne indi na ko Cheikh Abdou Khadir itam fonkoon ko yëkkati ko mayoon ko nopp te lu mu wax it mu feddali ko buñ nee diw ak diw de neexoo wuñ mu daan ne ba xam si njaay yëgoon na ko buñ nee déet mu woolu ji ko buñ nee ko waaw waaw danaa kon yàlla moo na magul seenug juboo ngir defar moom kenn dàqu ko diggante mag Cheikh Souhaïbou boog Cheikhu Saalihu tam rafet na moom amutoon koo xam ne jéppi na ko Cheikh Murtada nan meloon moo tax mu fopp ka mu jur jël jox ko jàmbaari jeewal ñépp xam nanu ko Cheikh Murtada nan meloon moo tax mu fopp ka mu jur jël jox ko jàmbaari jeewal ñépp xam nanu ko Cheikh Gaynde Fatma itam ñoom ñaar danoo xaritoo looloo waral Baay Sëriñ fab gaynde tudde ko ko Sëriñ Mbàkke Madina Sëriñ Saaliw Safiir ma wayoon Mada Sëriñ Njaay danoo doyloo ko yëkkati ko te nam meloon ak njabootug sëñ bi noonu la meloon ak mbokku yam mbokkaloon ba kenn ci ñoom sikku ko ñam mbokkaloon sëñ Birahim sant nañ ko bu wér maam Alliyoog sunu maam Aas day wegoon nanu ko ak maam Busoo beeg Sëriñ Xaamit ma doon xaritam di wëllëreem di rakkam joo xam ne topp na ko ak maam Busoo beeg Sëriñ Xaamit ma doon xaritam di wëllëreem di rakkam joo xam ne topp na ko seenu diggante danaa leeral ci tuuti nga xam danaa waxit li waral ñoom ñaar ñu bokk jikko seen ànd fam tàmbalee daa yàgg ndax géde la ci maam Birahim ma leen yar nër bañ nuru ko Sëriñ Xaamidun dafa jàppee Baay Sëriñ sëriñam te Baay Sëriñ yit itam Sëriñ Amidun jëmu ko Sëriñ Amidun na mu fonkee Baay Sëriñ gisaguñ ku def ko noonu te wax ji mag ñi seere na ko doomam ju tollu ci dem kër Baay Sëriñ la di woo bàyyee ko lépp te buy tuddit mu ñëw tudd ko doomam ju tollu ci dem kër Baay Sëriñ la di woo bàyyee ko lépp te buy tuddit mu ñëw tudd ko tuddee na doom Baay Sëriñ tuddee na baayam itam tuddee rakam koo defal lii dëgg fonk nga ko tuddee na doom Baay Sëriñ tuddee na baayam itam tuddee rakam koo defal lii dëgg fonk nga ko kon gàcce nga laama ndem seen sët yi xam nañu lii bay sàmm kóllëre googee dox ci feddali ko na yàlla sàmm te aar seen sët yi yëkkati leen bañ egg niw yoon te seeni naal ñu yeggale ko
ne yàlla sàmm te aar seen sët yi yëkkati leen bañ egg niw yoon te seeni naal mu yeggale ko te dolli yërmande ak xéewal ci Baay Sëriñ ak mboolem njabootam nga woon fii tey ñu fekk ji ko Sëñ Mbàkke Sëñ Babacar Sëñ Fallu seen rakk ja ak soxna Mbenn Fallu seen yéeneet mu mottali ko Sëñ Mbàkke Sëñ Babacar Sëñ Fallu seen rakk ja ak soxna Mbenn Fallu seen yéeneet mu mottali ko yàggal fi it Sëñ Birahim may ko fan wu gudd moo ko rakk yàgg sët ya seen noo nit loram téye ko yàggal fi it Sëñ Birahim may ko fan wu gudd moo ko rakk yàgg sët ya seen noo nit loram téye ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. macha allah xasida gi am na solo lool te lépp li ci nekk di ay kàddu yu dëggu kon xam naa rek léegi dafa am kilifa bu baax bu dugg si jotaay bi ñu di ko wax Serigne Lamine Diop nekk waykat bu mag a mag ñëpp xam ko ci yoonu murit moom itam mu defoon ak xasida ci diggante Serigne Hamidoun ak Baye Serigne Ndiaye Guédé ñu bëgg rek mu jàllale ko incha allah mbokk yi dégg ko ndax lépp njariñ rek lay doon moom ay waayam dafa am solo lool te xooti max naa kon sëñ Mouhamadou Lamine Diop bismillah. a'uuzu billahi min sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñuy sant sëñ bu baaxee bu baax xam naa sët yi yaakaar naa mooy dayiru Taysirul Asir dañu faa ñëwoon am lu ñu sàkkoon ci man waa kër sëñ Amidou Ndiaye it am lu ñu sàkkoon ci man kon xam naa xasida gi mu jàng nag wax dëgg yàlla jàmbaar lool am na solo lool moo tax waaye nag ñu jéem a topp ci moom rek kon ndax dama ne ay sët yu baax yuy gëstu maam ngir bëgg a topp tànki maam muy maam mu jaar ci tànki daam ñooy laaj mu jóg tontu ba xam ñuy sët yu sa Baye Serigne Ndiaye Guédé mais dëkke woon yoonu Guédé ka wax ya nooy dawul gëdde te ay waxam léppee xikam lim jokk nag ci bokk gi bokku mbusoobeeg Mbàkke gi ñii sant si ak aafe gi jëlale naa ñii sant dem dégguma kenn ku ko def ku gis nit ku ko def du neex a gis yàllaa ko def ci coobareem ak kàttanam ma wax la leen ni xikkamam nga xam ni Baye Serigne Ndiaye kemam amul li tax nag ab xolam daray kañaan kooju ko tam ne ñaari sàmbay Bàmba mii muy sàmba Aminata mii ak sëñ ma sàmba Kandi mii ku nekk daa amuk mayam sàmba Aminta ku ca laal dafay ragal rabbun jalil ma sàmba Kandi ku ca laal faw ñu naw ak taalubeem sëriñ Birahim wax jile fekkee na ko mi ngi nile laaj leen ko ndax saa wax jile ma wax ci sàmba yi ba xam ma wax la Baye Serigne Ndiaye mile fam jànge nag ba àggale ba bopp nag téere bile ak fan la jànge xam-xamam sëñ Bamba nag moo ko dalal ba noppi xel yi mu dalal ngir def ni leen ciy bii xaleel ndaw kaang mu teel ngir waajuram sëriñ Birahim alxuraan li mu ci naan doom ju ca naan day gaaw a wattu alxuraan sëriñ bi ñaanal ko mu dem xam-xam bi nag sëñ Mbàkke la jànge ci diir bu gàtt la sëñ Moodu mag doomam jile la roate lépp ci ndabam sëñ Fallu seen diggante ba nam rafateeg duggante ba danaa ci wax benn te ba ngir géej li kenn du ko dëdëm sëñ Fallu mas naa fatu bis ni tey de moom kenn du ko gis fam war a toog ñu di ko gis mu teg fa Baye Serigne di dem lu waay di wax na ko wax lu waay di jox na ko jox sëñ Fallu wax leen jile wax mooy saa jëmm tey may jëmmam yar nag njabootam soog a dem jàngal na leen ba ñépp xam danaa dikkaat ku ne ci ñoom ma wax la lam doon ci moom sëñ Mbàkke Njaay sëñ Fallu Njaay sëñ Mbay mi doonoon sama waay ñoom ñépp nag lu leen di jooy na buur dugal leen ca naxim ab dina ngoogu sët yi kon seen maam ji xóoma ku ko gën ku
ku roy jikkoom ya daal di gën ci say moroom fa sa boroom na sëñ Birahim yàgg fi wér gudd fan te yokk fi ak yi rakkam ma tënk fii danaa dikkaat saraañu xam lii sët yi ñoo fa ñëwoon bëgg ma defal leen ko waa kër sëñ Amidou Ndiaye mi ngi ko tudde nag bu ñu gisee jikko yu mel nii ci bàyyi sëñ Ndiaye Guédé ñoom itam ñu ne ku am jikko yu mel nii kat jaxasoo moom baax na lool ñuy sant sëñ Birahim Ndiaye nag ci xalaat gi xalaat ni tudde ko kat sëñ Amidou Ndey lu war di sant sëñ Cheikh Ndiaye mi ko fi teewal léegi nag wala fi daa am lu ñu wax nee nañ fekkee da nga am jiwu lu jiw yu baax baax te jiwu ko suuf su baax maanaam doo am gàncax gu baax soo jiwu nag lu mu muus te muusu la yow ba tex ko ci bàq suuf suy nangu rëccu ko waaye ndégal ba gis bàq gis suuf nag su nangu ga tex ca saw jiwu boo bayee am dund am sa rëndaay wal bala du tayibu yaxruj nabaatu ba tey te walla si xabu saat day génne ay saxayaay sëñ Amidou Ndiaye de moom daa dégg laaye jile moo tax ba muy ji ci wóom daa tànn bàq bu tooy sëñ Amidou Ndiaye de moom daa dégg laaye jile moo tax ba muy ji wóom daa tànn bàq bu tooy li tax mu jël ñetti doomam yéene barke ci ñoom ni leen jigéen bu rëbbee jam bu rëbbee jam ci paddu du sooy lee tax mu jël ñetti doomam yéene barke ci ñoom ni leen jigéen bu rëbbee jam ci paddu du sooy mu naw jikkoy bàyyi Sëriñ Njaay xam ni lim bëgg am de am na ko mu ne eewaay kaay ndey Ummi Njaay jébbal ko sëñ Fàllu Njaay France ku nekk di yéem mu daldi cay dolli soxna Bintu Njaay ni ko kaay jébbal ko moom it sëriñ Ousmane mu wax ni ko jox sëñ Fallu bul fàtte sëñ Ousmane bu soo rikk waay mu teg ca it soxna May Njaay maam sëriñ la ko jox ngir sëñ Maram bàyyi sëriñ kee laax la kii di cafaay sëñ Amidou ñetti doomam nag la jox ñetti doo mi bàyyi sëriñ Njaay tuddee ko doom mu nekku fi waay sëriñ Birahim de maamam dañ ko tudde mu tudde bis bi sëñ Amidou daa feddali laxasaay la bàyyi nekkoon mu daal cay nekk gis nga sëriñ seex it de maamam ji lañ koy tudde dooma di bàyyi sëriñ Birahim sëriñ seex ànd bi waajur ya toogoon ca nay seen lal di seen ngegenaay ak fonk bokk ci njaayeen siiw na ñépp a ko xam njaay mu ne njaay bu xusee jib nag ñu fàtte ni njaay moo boo ne njaay mu ne njaay rek du ñu am soxla ci njaay bu sante neneen waaw xam naa ne ngor naa ba tey sax muy mu soxna ngir loolu ndax li ma santul njaay waaye ñoo xam waaw ak fonk bokk ci njaayeen siiw na ñépp a ko xam njaay mu ne njaay bu xusee jib nag ñu fàtte ni njaay yàlla na ànd bi yokku fan yu gudd te wér te sax ci jàmm te seytaaneet na mer ba gàddaay te yàlla dolli ci yonneen yi wudul séwati li feek njaayeen yi ngi bëgg ceeb yàpp laaxu ko raay allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar comme ni ko mbokk mi waxee li benn xasida arabiya boo xamante ni ñi ngi ko defoon ci sunu maam Baye Serigne incha allah mu defoon ko ci bahr al basit boo xamante ni taxmis lay doon taxmis yaanaa xam nañ ko mooy comme ni siñ bi wooyee taxmis incha allah ci tënk rek bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi hamdan daiman abada summa salatu ala almuxtaari man abada ridwanu rabbi ala man fi lbihaari gada yuwaxidu allaha rabban waxidan ahada ahadiran kana am fi gurbatin yuqimi alhamdulillahi lamma xtaarani ahada min nasli hibbin lahu ardaahu mujtahida أضاف في ذاك أن في حبه شردا
ذهني وعقلي لما يحواه منفردا في ذاك إذ ذاك فضل الله ذي القدم حمدا له يوم خلقي عابدا ورعا ندبا مريدا وصديقا ومنتفعا على منافع بنب الفرد متبعا هداه من أحمد المختار ممتنعا عن كل ما سيجر النفس للظلم وبعد فالقصد من ذا النظم يا ولدي إهداؤه لأبي عثمان ذي المدد هدية من صميم الروح والجسد في كل عام تجاريكم بلا عدد دينا علي كما أعطيه بالكرم قد أطلقوا صفة الإصلاح في كلمة رأوه بالعين مشهودا كما علم أو قل حكيما قنوعا منصفا علما هذا الذي شهدت أصحابه العلماء قد أرخت في سطور المجد بالقلم أنقذت قوما لهم ضلت مكارمهم وساد من بينهم بغض وأسهلهم غياب بدر يعيد الناس بهجتهم فأصبحوا لا ترى إلا مساكنهم فصرت بدرا يجود النور للأمم شهادة الحق لا تخفى على أحد وقد أتتني أقوال على سند بأنكم كنتم للخلق ذا مدد وللأرامل ذا عون وذا رفد حتى ظنناهم إخوانكم بدم إن الشجاعة والإقدام تشكركم والبر والفضل والإخلاص تحمدكم أن جسدت كل هذه في مواقفكم كذلك الجود يثنيكم ويمدحكم وهذه باختصار أكرم الشيم خلفت بعدك أعلاما تروق لنا ورأسهم قل خليل الله قائدنا وكلهم في سبيل الحق يرشدنا وربي الله يرضيهم ويجعلنا نقفو خطاهم إلى أن نخطو في القمم إن المريدية الغراء تفتخر بكم وتزهو بكم دوما وتزدهر خطاكم في صلاح البين تستطر ليعلم البدو والتاريخ والحضر عما تكابدت من إرساء ذي العالم إنا بنيلك محظوظون جملتنا وهذه القطعة الجوزاء تدفعنا من أجل خاطرنا في مدح سيدنا وفي شفاعته لنا سعادتنا ذاك الذي جسد الإسلام بالقيم والقبر أضيق يا شيخي بضمكم لكن من دفن احتاجوا وجودكم لينعموا في بطون الأرض جنبكم حتى ينالوا بكم فوزا ويغتنموا ويسعدوا في جنان الخلد بالنعم أتاكم راجزا يوما وطولكم يوما وذا اليوم مبسوطا يسوق لكم فرائدا لأميم القلب سيدكم وعنه يرضى إله الناس خالقكم كذا وصلى على المبعوث في الأمم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الكرام الطيبين السلام عليكم mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf